ate arbitre sifflé na deuxième mi-temps ba final rangadu diggante ki nga xam ne mooy Jules Baldé bu Kaado ak Niki Fata bu Njogon. Niki Fata war ngeemu lu ñuul li Jules Baldé bu Kaado war ngeemu lu son li ate 100% bi bëgg leen kontaane leen ate di bëgg waa Djilor Saloum bëgg waa Djilor Djijak rawatina sama grand série Aïssa kontaane naa ko bëgg TV yam ate lamb ak lamu lambo Jules Baldé Niki Fata leen fàttali ne Jules Baldé am na benn avertissement c'est loolu Jules Baldé jël na ko Jules Baldé jël na ko oh Jules Baldé war na ko ndom Jules Baldé génn na ca Niki Fata bu Njogon génn na ca bu doon football ma ne la Jules Baldé dina penalty ba Niki Fata bu Njogon soo ko ne Jules Baldé jël na raw gàddu ya c'est loolu